lay fay. mën nañ xam tur. waaw maa ngi tudd Bas. waaw maa ngi dëkk Grand Yoff waaw. Bas démb bi nga yëgee li nga xamante ne moom mooy xew fii ci Grand Yoff nu mu la def. yëguma ko kay dama ko fekkee. waaw. métti na ma trop nag parce que bu doon sama sago mënoon na ñaax quoi ndax jaru ko amul benn njëriñ muy suñu côté muy côté beneen camp bi waaw métti na ma trop nag ndax am na yoo xam ne jaru ko quoi comprendre nga Sénégal ñoo ko moom tey conséquence bu mënte am après suñu lay retourné muy politicien muy policiers yi muy ñeneen ak ñeneen dëkk bi ñun ñoo ci gën a yellool parce que ñun ñooy jeune bi quoi ñun ñooy jeune dëkk bi ñun tey dëkk bi bu baaxee ñun la bu bonee ñun la mais métti na ma torop parce que kanamu yàlla parce que ñëw naa ba tiim ko nii après dama delluwaat parce que dafa nekk loo xam ne dafa nekk geste bu ñaaw quoi genre loolu moo tax. fekkee nga ko da ngeen nekkoon ensemble wala da nga doon romb rek yem ci. non même pas man ci bopp koñ bii laa taxawoon affaire mi ngi amee fee ci bopp koñ bi dama génn fii di xool bitig yi ba xam tëj na bii tëj may yendu bële juste ñu laal booy bi ma jóge fii dem xool ko gis ñu nekk blessure bu grave après ma dellu si waat mais depuis boobu ba tey daf ma def problème parce que ni ma ko gisee après ma yeewu le lendemain ñu ne ma dem na daf ma def cas ba tey nii quoi mais jaru ko amul sens. ñu ciy dégg ay rumeurs yu doy waar yoo xamante ni dafa bokkoon ci manifestation ñi naan bokk ci réellement nan la demee. genre man mënu ma la wax bokk na ci manifestation yi wala bokk ci mais kooku du genre boobu du genre buy manifesté wu mais man mënu ma la wax bokk na ci wala bokk ci mais man xam naa ne du genre buy manifesté wu waaw parce que sorante wuñu parce que fii la ak fii benn la quoi waaw mais man xam naa ban genre la. mais man xam naa ne nekkul genre boo xam ne day nekk fii di sànnante xeer affaire yooyu noonu du genre boobu. maanaam daal bokkul ci booy yi nga xamante ne mën nañ leen nemmeeku si ñiy yàq. déedéet du genre boobu. bien sûr dëgg la waaw dëgg la parce que ñi fi nekkoon démb 100% 90% yëpp man ràññeewu ma leen fii Grand Yoff fii nii. déedéet 100% laa la wax 90% yëpp ràññeewu ma leen fii ndax xaw ma seen kanam musuma ko gis ñun ñoo fi nekk te en général ñun ñu fi toog nii billaay wallaay wa taalaay ñu fi toog nii gisuma fi kenn ku fi génnoon doon sànni xeer gisuma ko sonal nañ ñu parce que buñ fi dóoree reconnaissance ci kër yi lay dugg ñoo fa nekk ak suñuy parents yi après da leen di sonal ak ay xale yu ndaw daf ñuy sonal amul sens te politiciens yi ñoo ko jarul ci boppam muy ñaari camp yëpp jaru ko. amul sens amul njëriñ seen bopp lañ fi nekkal ñun nañ xool li ñuy defaree suñu avenir suba moo gën yi détails yi amul sens waaw. kon tey bu fekkoon am nga looy jàllale message ci jeunes yi lan nga leen. lu ma leen di jàll lu ma leen di dénk mooy ku ci ne na xool avenir am te bu dee dañoo yaakaar ci ñii ñuy xeexal nii non ñu ngi nax suñu bopp billaahi wallaahi ñu ngi nax suñu bopp. amuñu njëriñ seen bopp lañ fi nekkal ak seeni mbokk ku ci falu tey buy xëcc dina xëcc ay mbokkam ba mu jeex muy soog a gëstu ñeneen ak ñeneen te ñun lu ñu desee ci fii dafa bëri ay jeunes lañ ay xale lañ dese nañ fi lu bëri nañu liggéey faayit mun nañ am lu ne mais genre ay sànni xeer ay jëlewu fi kenn tey dañ fi sànni xeer dóor fi ay nit bal ñu dee bu subaa ñu continuer seeni activité ñoom ñu ngi nii démb depuis coow li ba mu commencé ba tey gisoo fi benn nit bu wàcc manifesté wu fii amul autorité yi amul fi ñi ñuy xeexal kenn ñëwu fii amul kenn ku fi nekk di wàcc di xeex ak booyi amul kon tey amul kenn ku fi ñëw wax c'est-à-dire amul te nit ñi ñu ngi leen di xeexal ñoom ñu tëdd seen biir kër yi amul sens nañ xam ni li ñuy def amul njëriñ buy këpp seen kaw lay këpp nañ jéem a xool ni ñuy defaree seen suba moo gën yii parce que ay jeunes lañ yii amul sens amul benn njëriñ da lay yàqal mais du la defaral waaw. d'après ki nga xamante ni wuyu ji na après amul leen ci benn information boo xamante ni ci waajal bëgg naa fi. non amaguñ ci benn information parce que mi ngi hôpital surtout génnagul ba tey mënuñu la wax nii la wala nee la mais nañ bàyyi xel ni daal tey moo perte
genre moo perte ndax muy ki tax xeex am du ñëw ba jaale ko ki taxul ki nekk ci nguur gi du ñëw ba jaale ko genre moom perte na ay mbokkam perte nañ genre ñi ngi naan le 25 bi la waroon dem Canada pour yeggali jàngam perte na amul sens ñëpp ay mbokkam perte na moom perte na léegi ñi tax xeex bi am ñi ngi tëdd seen biir kër yi nekk ci jàmm léegi moom ay mbokkam perte nañ amul sens nañ bàyyi xel ni lii ñuy def nii amul njëriñ pertement la nit ñi ñi ngi bëgg liggéey ñii bëgg dem doxi seen soxla ñii bëgg dem hôpital faju ji kenn ñemewul génn dem amul sens loolu laa amoon lu may wax quoi waaw jaajëf fay nañ la mën nañ xam tur bi maa ngi koy leb ba beneen yoon nag waaw mais tey bu ñu doon ñëwaatal ci li nga xamante ne moo xew démb lan nga ñuy wax waaw li fi xew démb moo xew ci beneen gox ak beneen gox ci Sénégal ñun ñëpp dégg nañu li fi jot a am quoi en fait comprendre nga jeunes yi seen liberté la ñuy xeex xam nga waaw pour dëkk bi gën a neex quoi comprendre nga parce que moom nii lañ ko falee woon comprendre nga am na ñu naan sax comme Macky deret a ko fal deret a koy folli te ñun war nañu rus a dégg loolu en tant que sénégalais comprendre nga ñun lu ñuy fal daf ñu war a fal ci naturellement folli ñu ci naturellement ak déggoo quoi en fait man foofu laa waxee comprendre nga parce que booy bi moom liñ ko xamee koñ bi fii liñ ko seedee mooy yaru jaamu yàlla amul ak kenn affaire musu fi xuloo ñu àtte ko musu fi xeex comprendre nga waxtu julli la jógee jox boromam lu mu moom ci jàkk jële di ñibbi si war a ñibbi këram fii parce que këram daa am jàkk bu mu jaaxaaroon comprendre nga mais lakk policiers yi dañu encercler waaw dañu encercler dañu taxaw ci tali bi fële ñun ñu duggee ci koñ bi ñu dóor wetu jàkk ji lacrymogène booy mënuñ jullee foofu mu jóge julli ji di ñibbi si ñëw ba fii gis ne jàkk ji muy saxaar te jàkk ji ak këram ñoo jaaxaarloo mënu fa dugg mu taxaw ci poto bi di yërndu moom dafa dugal boobu bi génnee rek gars yi dóor ko bal mu daanu fekk maa ngi taxaw fii quelques personnes taxaw ne am benn maire bu ñëw rek ma dégg maire bu ne wuy sama ndey dóor nañ ko bal ma daw tiim ko mais entre mbagg bi ak épaule bi fii entre poitrine bi fii ak épaule bi xaw ma fan lañ ci dóor bal quoi man loolu moom xaw ma ko mais gis naa deret bëri mu ngi génn après gars yi ñëw ñun ñu waroon ko yóbbu hôpital mais mbooloo bi dañoo bari foofu ñu naan nañ ko yóbbu xam nga fekk policiers yi ñu ngi taxaw suñu ginnaaw ñun ñëpp bu ñu àndoon ak loolu ñoom dañuy mun nañu bañ a xam li fi xew mun nañ gis ne mbooloo nañ rek ñu dóoraat bal foofu erreur am xam nga ñu ne gars yi nañ dëpp ñu xeex ak policiers yi ñu dem seen yoon comprendre nga ñu mun a xam booy bi ci lu muy ne ñii naan day génn àdduna ñii naan du génn bu dem après ñun ñu xaw a daloo suñu xel tuuti yàggul tuuti ñu indi ñu information ah man j'espère loolu laa foog de sama jàpp ne ba mu yeggee la ko gars yi laal te dégg naa ne sa médecin yi laaluñu ko waaw laaluñu ko niñ ko indee noonu lañ ko tegee di xaar ba nu mu faatoo loxo médecin laalu ko. mais démb yan jafe-jafe ngeen ko yóbbee hôpital. yan jafe oto yóbbuwu ko. waaw bari na comme noonu rek parce que dëkk bi amul yow gi gis nga ko yow mi journaliste bi yow mi sax amuloo jàmm parce que da ngay bëgg di def sa yenn interview mais gars yi dañuy taxaw ci sa xam nga doo mun a xam sa liggéey nu muy demee comprendre nga waxantuma la ak oto dem booy may ñu oto fu mu jaar parce que xam nga dëkk moom bu ñuy booloo di xeex jàmm ñii dañ ciy dugal ñii dañuy booloo di xeex leneen comprendre nga caay-caay gi da ciy am ñoo xam ne dañuy xeex parce que seen métit la ñuy xeex waaw looloo fi am yàqkat yi dañ doon yàq ñi di def xeex pour defar réew mi ëllëg di xeex pour seen avenir c'est ça quoi loolu moo fi nekk. dem bi ngeen koy yóbbu fu ngeen ko teg. buñ koy yóbbu dañ ko jàppoo man dama bàyyi ñu jàppoo ko bay waaj jot taliba ma dëpp mais après li xew ci diggante tali bi ak Seto xaw ma ko ku ne ku dee ak sa bàmmeel ko mais daal ci kaddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ci ñi nga xamante ni ñoo dëkkee booy bi neen dañu ne maanaam kenn xamee ko woon ci yi nga xamante ni dañ koy gis ci booy yi mooy comme maanaam manifesté wu wala boog nekk di taal wala yoo xamante ni kenn mënu ko rafetlu maanaam mënuñu ko qualifier ci genre boobu daal. waaw mënuñu ko ci qualifier man mii bokk maanaam personne mënu ma ko ci qualifier parce que xaw ma ko bu baax comprendre nga parce que su ma ko man li may samay vibes ak vibes sam du benn man damay dangi dem liggéey ñëw mais man dama koy gis au calme saa fu ma dem ñëw bu fekkee koñom laa aw dama koy gis mu toog ci buntu jàkk ji di wérdu waaw soit parfois du ma ko fa romb parce que ci biir lay ne comprendre waaw parce que nit ku ne ku dee ak sa bàmmeel quoi en fait nit ku ne da nga koy waxee bu nekkoon ci leneen dama naan ko maak moom ñoo bokk dund lii wala moom ak ñeneen comprendre ku jàmbure la daal waaw ku jàmbure la ku téye boppam waaw parce que fu mu dëkk sax moom ci boppam ku dégg kër gu mu dëkk kër googu mbaax lañ fa xam dañoo judd fekk fa mbaax comprendre nga maamam bi fa nekkoon nekk borom baax grand fi ñëpp xam ko nekk nit ku yiw waaw kon nag mënuñ yor ay sët yoo xam ne nii
waaw dañ man yaakaaruma dëng ci ñoom quoi en fait baax lañ leen xamee wax fa dëgg yàlla ba booy romb ci koñ bi sax ak noo mënta mel boo rombee ñoom ñu toog seen buntu kër di nga xaw a defaruwaat xaw a yaru tuuti romb bu respectable. d'après lii bi mu amee léegi gis ngeen autorité yi ñëw fi wala bokk police ñëw fii pour waaw jéem a def yenn. ñëwuñu non ñëwuñu kenn ñëw fi di ñu masaw amul benn autorité bu jóg di wax ak askan bi waaw parce que réew moom bu defaroo dañ na ndaw yee koy defar bu yàqoo ndaw yi ñoo ko yàq mais bu amee xam-xam mag yi ñoo ko ci def parce que buñ nee mag baax na ci réew parce que mag a ëpp xale pexe ak xalaat loolu lañ jàpp quoi. mais magum jëmm moom waxuñu ko ñun magum xel lañ soxla comprendre nga parce que xel mooy nit xale bu amee xel sax mag lañ koy wax dañ naan kii mag la du xale parce que xel mu la nit rawantee en fait comprendre nga waaw looloo fi ne dëkk bi fu mu nekk nii jàmm amu fi métti na loolu wax fa dëgg yàlla bu ñu mënoon jàppale daal ñu xoolaat yeneen solution defar réew mi ànd ak ndaw yi nañu reculer quoi loolu du gàccee defar dem nekk di dund beneen dund ba sa comment dire sa waa dëkk ne carrément bëggeewuñ ko nii wax la ñoom nuñ ko bëggee man dama jàpp ne da nga war a reculer ànd ak ñoom ci nuñ ko bëggee comprendre nga parce que boo yoree sa kër boo fa bàyyee say doom boo demee liggéey loo dégg am na sa kër di nga dagg sa liggéey ñëw defar li ci kër gi ba noppi kon Sénégal këram la quoi moom na ko defar comprendre nga ñun ay njabootam lañu comprendre mais bu seetaanee rek. ñun tam dañuy def nuñ neexee day mel ni moom yarul njabootam rek parce que sa njaboot boo leen yoree sa kër boo leen yarul dañuy saxaate lu leen neex la ñuy def da nga ñu ne laay papa xaar ma waaye wala nangam. mais kon tey tamit bu fekkoon am nga message boo xamante ni di nga ko conseillé ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi tey lan lay doon parce que tamit ñi ngi gis loo xamante ni am na ñoo xamante seen yoon new ci et pourtant ñu ngi ciy ñàkk ñu ngi ciy yàq ñu ngi ciy jël alalu jàmm tey boo doon passé message boo xamante ni ñun suñu moroomu jeunes yi lan lay doon. ñun suñu moroomu jeunes yi nekk ci dëkk bi am liberté parce que instant yii nii jeunes yi ñaari parti lañ de boo xaajee beneen parti bi ñëpp a ngi kaso ñoo xam ne defuñ dara comprendre nga lim la amaana ñooñu tamit soxla nañ ñoo xam ne dañ leen di waxal seen idée ñoom li nekk seen bopp te amuñu ko dañ leen a fàtte moment bii nii parce que moment entre affaire li fi xew nii Sonko Macky beeg Adji Sarr bi am na ñu ci tëddaale kaso ñoo xam ne ni li jëntiwuñu leen comprendre nga te ay sénégalais lañu comprendre nga jàmm ñëpp ko soxla comprendre nga ni ñuy fàttalikoo ñaar ñi nekk ci problème nañu fàttalikoo noonu ñeneen ñi tamit comprendre nga di leen wax ni carrément Sénégal ñun ñoo ko bokk benn bopp la sunu maam yee njëkk a xare di defar ba néega ni tey waaw ku bëgg nag jagle foog nga def li nga bañ pour nga am li nga bëgg waaw looloo fi ne foog nga def li nga bañ pour nga am li nga bëgg parce que àdduna foo dem nga dégg ne liberté am na fa rek dañ ko xeex ba noppi man loolu laa gis dañ ko xeex ba noppi te jamono dañ ko doon xeexee jamono jooju amoon na mag yu loon doon wax naan bàyyi leen lii bu leen def lii baaxul ne bu leen toppoon dara du baax waaw ñooñu dañoo xeex seen doom ñëw xeex seen sët xeex door normal ñoo xam ne xeex bokk na ci liy defar réew mais jigul réew waaye bokk na ci li koy defar man loolu laa gisee jeunesse bi nag nañ demee xel rek te bañ a demee xol comprendre affaire yi calcul la tamit parce que réew mi suñu réew la am na côté yi ñuy taalee ay pono wala dañuy mel ne ñuy xëcc policiers yi après fa la ñuy sànni lacrymogène yi te am na ay mag yu nekk ci biir kër yi comprendre am na yeneen malade ak yeneen malade yoo xam ne seen i poste yeggul seen i ginnaaw mënuñ dem hôpital seen i kër yi la ñuy mujjee obligé nekk maintien seen feebar comprendre nga lim la ñooñu bu ñu sànnante ak policiers yi pono ci lu jege ci territoire kër yi rek day xaw métti ci ñun nañ leen xëcc ci tali yi ci diggante jàmbaaru ci Johnson yi ñu jàmbaarloo face à face ak góor te ñu gën a góorgóorluwaat bu keneen ñëwee nag waxuma kenn bu keneen ñëwee defee ko nuñ ko bëggee nañ ko jàppale te xam ne ñun ñëpp ay Sénégal lañ suñu réew ñoo ko moom waaw danañ yàlla defal jàmm te yàlla na fi yàlla def ndox mu sedd waaw tappe xol yi ñun ñëpp ñu doon benn jaay rasul la ñu ngi lay fay bu baax jaajëf. mën nañ xam tur bi. Maguette Faye ñu koy wax Rakib. nga doon lan ci ki nga xamante ni moo fi bàyyi ko. Bon mun naa ne c'est un frère c'est un frère proche parce que on a vécu ensemble ñoo bokk cité bi bu nekk benn gars boo xamante ne il est cool man affaire bi dem ça m'a surpris nag wax dëgg yàlla parce que man bi loolu di am dama doon nelaw dama yeewu si laa dégg ne gars yi dañ ko dóor bal mais mu nekk koo xamante ne c'est un innocent wax dëgg yàlla c'est un innocent xam nga booy bu cool la booy bu yarul la dalay romb nuyu la sol jàllaabe dugg si jàkk ji xamee moo ko dara si violent quoi en fait vraiment moo tax ça m'a choqué nag
affaire bi muy am dafa la fekk ngay nelaw bi ñu la yeewee ba nga gis ba nga yëg loolu nan la def. waaw li waral nelaw bi parce que man j'avais mal à la dent man sama bëñ ma doon metti sax moo tax man dama naan somnifère pour nelaw mais bi ma ko yëgee ça m'a traumatisé parce que dama xam ne lii c'est de l'injustice quoi bu fekkente ne dëgg rek la yàlla bëgg quoi. man démb bi affaire bi amee je suis allé voir les policiers il y a des témoins ici man fii laa leen romb ma dem faire face aux œufs ma leen vous avez tué un frère boo xamante ne il est innocent te ki tax ngeen di def loolu jaru ko parce que c'est une personne quoi qu'on puisse dire. Macky Sall c'est un président on lui respecte mais il n'est pas un dieu il n'est pas un prophète ni un sahaba donc pourquoi mu bëgg di torturer les Sénégalais à cette manière là c'est pas du respect il respecte pas les Sénégalais Sénégal nag boo fa waxee dëgg ñu ne naa feex nga kon léegi dëgg amatul sens quoi on se dit la vérité rey nañ doomu jàmbur tey mii nii sa maman a perdu ses parents ont perdu voilà après c'est fini 2 jours 3 jours on l'oublie comme ça tey ku ñu fi reyoon tey sa doom da ngay génn kaas c'est que na Sénégalais yàlla ma yàlla baal quoi ci terme bi ah Sénégal la gars yi jël transformé ko dëkku naa fex moo tax ngay gis genre fee yi nii frère c'est bizarre. léegi yow en tant que jeune bi nga demee ba gis ni tey lii am na autorités yi ban taxawaay lañ taxawee fii. bon à l'instant où je parle man j'ai pas encore ressenti benn présence autorité pour dire vrai gisuguma fi kenn jusqu'au présent gisuguma fi kenn bokk. ci sax ngeen xeex aussi. gisuguma fi kenn c'est que il faut que tamit des fois muy clair si boppu gars yi ñun man j'ai fait de la musique. J'ai fait un track, je l'ai clippé, j'ai fait ma participation. Du affaire de Sonko wala Macky Sall il faut que dara mu leer si bopp Sénégalais yi tey Sénégalais bi ànd ak Macky Sall il est indépendant parce que c'est un Sénégalais benn carte d'identité la am Sénégalais bi ànd ak Sonko il est indépendant benn carte d'identité la am mais le pire responsable c'est Macky Sall. La dignité c'est pas de porter des costumes wala de conduire de belles voitures wala d'avoir des belles maisons. La dignité c'est dans la parole moom il n'a qu'à se rappeler 2012 bi muy ñëw. naan Ablaye Wade on va lui dégager du palais c'est lui qui l'avait dit kon tey moom donc bu taxawee ne naan Sénégalais waaw da ngeen may ñaan ma may leen c'est un manque de respect total fii boo fi manqué les gens respect wala la koy wax boo waxee ñu ne non Sénégal boo waxee ñu jël si la mais on s'en fout ñun ay êtres humains lañ sama waa ji fii ku fi gis dëgg il faut le dire c'est ça la vérité léegi nag Sénégalais dañoo dem ba nañ leen monopoliser ci géewu tapette boobu ba gars yi sax nangootuñu wax dëgg non du wax ci caméra Macky Sall je l'insulte pas c'est un président quoi qu'on puisse dire mat na ma papa man ku ma xam-xam ne j'insulte pas la personne man du ma saaga nit du ma manquer nit respect mais je dis la vérité Macky Sall nekkul si dëgg Sénégal ñëpp ñoo ko bokk te ñun ñëppay dee ku nekk yaay wér sa bàmmeel te un jour ñëpp dañuy taxaw ci kanamu yàlla lii di am fii ñi ñuy rey nii yëpp c'est lui le responsable on se dit la vérité donc loolu laa amoon lu ma ci wax ah. d'accord mais balaa ñoo bàyyi dernière question parce que d'après démb ak tey ban information ngeen am ci ki nga xamante ne moom mooy Adji Kidam. bon il paraît que actuellement dañuy nekk di def autopsie quoi. autopsie bi dañu nekk def parce que man affaire bi ça m'a choqué sax déjà c'est un frère wallahi ça a traversé dans ma tête parce que boobu il est tellement cool xam nga man bi affaire bi amee bëre policiers yàgg nañ taxaw fi dóor ay lacrymogène avant-hier daa am benn daam bu doon jaay fii cere bi ñu ko dóoree lacrymogène dafa daw bi mu dawee fa la bàyyi mbuusam ak portable am man maa xarim jëli man maa def nii ñëw ba ci policiers yi jël si ko récupérer ko demaat démb bi ma yëgaatee ne rey nañ booy bi man maa supporte fii dem bu fekk la ñu taxaw man leen vous tuez vos propres frères à cause d'une personne boo xamante ne il le vaut pas Macky Sall demain il va se débarrasser du Sénégal actuellement ana mu nekkul sax Sénégal dëkk baa ngi tax te tey bu benn France taxoon nga gis ko mu dugg bi si tuité bi waaye et cetera je veux même pas parler ça de la France parce que man c'est que ça fait mal en fait frère mais le président il ne respecte pas mais nous on se respecte nous-mêmes te Sénégal suñu Sénégal la li may wax toujours rek képp ku am sa dëgg booy wax teg ko ci discipline quoi parce que dëgg bu tegoo ci saaga rek dootu nekk dëgg donc tey loolu mooy yàq yenn vérité gars yu bëri ci temps bi da ngay gis kuy wax dëgg mais dafay boole saaga je suis pas d'accord le président tu peux lui dire la vérité man seetaan naa benn vidéo Macron waa ji dafa ñëw di wax moom il lui dit la vérité et pourtant il a écouté Sénégal fii tey da ngay nekk un jeune tu veux voir mais yow quand tu n'as pas benn statut tu peux pas voir le président voilà le président c'est man la question c'est-à-dire ce qui nous fait mal dafa metti boo nekkee président buur nga voilà on te voit pas les gens n'ont pas le droit de parler tu fais ce que tu veux tu donnes des ordres et on exécute non c'est pas ça la vie avant-hier tu n'étais rien président bi nga nekk nii ce sont les Sénégalais qui te l'ont font Sénégalais yi ñoo la élire ñoo la dugal palais il faut le respecter merci monsieur jaajëf war na big up